سميعا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على المصطفى يا كل من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا ترسي قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu bu baax a baax kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bassir ak mboolem kilifa diine ak kilifa aada bu ñu jógee foofu rek noonu la ñuy nuyoo waa Jamaa TV yëpp di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko làqu ko fa yàq yagul télé bi yàlla na ko yàlla yokk ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw tey sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag ñu dajee booloo fekk fii nga xamante ni waa Jamaa TV ñu indil leen sunu rakk yi nga xamante ni ñoo jóge fële ca Tiwaawoon Pël macha allah ki ci gën a ràññee rek macha allah di Serigne Bassirou Cissé macha allah ànd kook rakam Mouhamad Cissé ak Souleymane Ly macha allah tey ñoom ñoo ñëw fii si émission bu mag bi di émission diwaan bi waaye noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke ba naal yi mu naal kër baayam bu tedd bi ak kër maamam yàlla defal ko ci ndam bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñoo dawlu di leen ñaanal yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ñaanalee ñi nga xamante ni caabi da leen fayte ginnaaw di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm yàlla dolli fi sutura yàlla dolli fi teraanga ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla at mu bees bii ñuy dugg yàlla nañu ci yàlla defal ndam yàlla nañu ci yàlla defal sutura waaye nag yàlla nañu ci yàlla defal teraanga yàlla boole ñu ci xaaj bi jëm déwén ci barki nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mbokki téléspectateur u Jamaa TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo suñu rakk macha allah Hadji Bassirou Cissé macha allah sëñ Bass ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu ngi lay ziar bu baax. gannaaw bañ sant yàlla. si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laay di nuyu suñu ñaari waajur. yéen yàlla bàyyi leen fi si kanam. dëgg la ndeysaan suñuy sët. dëgg la bi jaahi rasulullah sallam. wallaay ñu suñu sëriñ. nekk sa Jolof. dëgg la ak suñu yaay bi nekk foofu yaay Seyni. dëgg la ak sama nijaay imaam bi nga xam ne moo ma yar. ñu ngi leen di ziar di leen nuyu. di nuyu nañu bàyyi ca Tiwaawan Pël. wallaay ndeysaan Ceerno Abdoulahi Ka. dëgg la ndeysaan waa Tiwaawan moom lañ fa moo la ma fa toogal waa Tiwaawan. dëgg la di nuyu ñi ma ànd ak. sama rakk yi nga xam ne. macha allah lépp lu ma bëgg rek ñoom ñu ngi si. wallaay ndeysaan muy Seydina Mouhamed. dëgg la ak Seydina Souley. dëgg la ndeysaan maa ngi leen di ziara di leen nuyu di nuyu waa Jamaa TV yëpp. macha allah di ñaan yàlla télé bi nekk télé bi gën a siiw si incha allah. allahumma amin may nuyu ñëpp di ziara. jërëjëf Hadji Bassirou ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. yow it di la ñaanal yàlla defal la sutura. yàlla defal la teraanga yàlla sàmm la yàlla aar la làq la fa yàqeegul yàlla def la mag mu barkeel lépp lu ngay wër ci tagg yonent bi rek yàlla na ko yàlla defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la ñuy nuyoo waa Yaraax gi nga xamante ni fa lañ jóge di leen nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di nuyu bu baax a baax nag suma soppe suma xarit Hadji Nouha Diouf di taalibe cheikh bu mag macha allah bëgg yonent bi loolu sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu bu baax di ko ziar moom Hadji Nouha macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nag la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy sunu doom Assane Diaw ñu gën ko xam ci Zoukana Buzz Lam sama technicien bi macha allah moom ñu ngi koy nuyu bu baax borom yaraax yàlla na jàmmam yàgg ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah kon bu ko defee rek dañuy dugg ci émission bi ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy
Haji Basiru Cissé mu yëkkati quelque am daax rek bégalee ko mboolem ku ñuy seetaan sur Facebook YouTube Instagram TikTok macha allah aywa bismillah ñu bàyyi la nga yëkkati. lil aashiina lawaa'ijun lam yasfiha illa salaatu ala nabi muhammadi. lil aashiqiina lawaa'ijun lam yasfiha إلا الصلاة على النبي محمد. للعاشقين لوائج لم يصفها إلا الصلاة على النبي محمد. للعاشقين لوائج لم يصفها إلا الصلاة على النبي محمد. في جمال محمد تبصر صلاة إلا في جمال محمد. للعاشقين لوائج لم يصفها إلا الصلاة على النبي محمد. واسلك سبيل محمد ترشد به ndeysaan والرشد إلا في سبيل محمد. للعاشقين لوائج لم يصفها إلا الصلاة على النبي محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي ما خاب من يدعو بجاه محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي ما خاب من يدعو بجاه محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي من يدعو بجاه محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي ما خاب من يدعو بجاه محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي بجاه محمد. واطلب بجاه محمد ما تبتغي ما خاب من يدعو بجاه محمد. إني حديم محمد وأبيد حديم محمد. حديم محمد وأبيد حسبي بأن أدعى قديم محمد. خديم محمد وأبيد حسبي بأن تدعى لأمر محمد. إني خديم محمد وأبيد حسبي بأن أدعى قديم محمد. يا رسول عبدي لحب محمد يا بنا لم نعص من قول بحب محمد. يا رسول الله إني عديم محمد وأبيد حسبي بأن أدعى قديم يا رسول الله والآل والأصحاب ما أزواجي ومن اتبع يوما لآل محمد. أيها النبي والآل والأصحاب ما أزواجي ومن انتوى يوما لآل محمد. ومن اتبع يوما ndeysaan انتوى يوما لآل محمد. ومن انتوى يوما ndeysaan من انتوى يوما لآل محمد. سليا يا إلهي وجزيا أبانا على محمدنا مترسل الخدام. سرنا وصليا يا إلهي
أبدا أن محمدنا المختار في الخدم سيدنا يا ويلا أبرد دلت مكينته إذ ما يسوق لنا خاسد الخراب سيدنا وصلي يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخير سيدنا وفي ألم طال ترمى يسبي صدور الإيمان أرى له سمعون في المخالهم سيدنا وصلي يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخير سيدنا عبد مطالب لقاه صائله وجماله وهو في النور لبدر محمدنا وصلي يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الأجمل نراقا سبيلا قليلا ثم قال ألا لنا صبرا قد جاء شيخ سيد الحاج مالك قام قليلا ثم قال ألا قبولنا زبرها قد جاء من الحكام وتدار الهلال الخوم مرتنا إلا لنا الفوز يا لك الجوال فما سريا يا إلهي وجزيا أبدا الله محمدنا المختار يكفى ما سليا يا إلهي وجزيا أبدا لك المال فما سريا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا سليل غيتك فأبو العباس كنيته ففي المؤمس أبا الخسد للحرم فأبو العباس كنيته ففي المؤمس سليل غيتك عليهم أرسل الرحمن إلى طيرا أبابيل ترميهم من المولى محمود فأبو العباس كليته ففي المؤمسية سليل غيتك يخرجنا إلهي منك مرتبي أتلوه الخلائق من جن ومن نسم ما يخرجنا إلهي منك مرتبي له الخلائق من سليل غيتك وعبدك عبدا جاءت منه عبد منافر زبير وعبد الله سراج مالك لنا عبدك أبدا يا منه عبد منافر زبير وعبد سليل غيتك أميمة برة بيضاء وعادقة أرواح ستة جار مسيد الحاج مالك
غميمة برة البيداء وعادكة أرواء ستة عبد بابكر لقيتك لكنه لم يزل يرضى الله جار مسير العاد مالك لكنه لم يزل يغم موطن يرجو من الله عونا خير منفزم. aywa macha allah Haj Basir xilaas bi nga ibbee neex na loolu macha allah mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi lay kontaane bu baax a baax waaye di leen fàttali rek ku bëgg a dugg ci émission bi mën nga ñu woo ci numéro bi nga xamante ni ñu ngi la koy jox di 178 116 82 38 boo ci wootee rek di ci mën a barkeelu jot sunu mbokk yu baax yi jógee ba Tiwaawoon Pël nekk sunuy rakk yàlla dogal ñuy tagg yonent bi macha allah nekk ay xale yu ndaw mënoon nañ jël seen dund def ko ci leneen wala ñu jël seen àdduna def ko ci leneen xam ne jamono ji nga xamante ni ndaw bu jublu ci yoonu yàlla dafa jafe loolu waaye ndaw mu tegu ci yoonu siraatikal mustaqim dafa jege loolu rawatina nag ñun tarixa bi nga xamante ni ci lañ bokk nekk ci di tarixa Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiallahu taala anhu Chérifil Fatimi macha allah ndaw bu ci nekk rek dañ la war a ñaax dañ la war a jàppale waaye nag dañ la war a encadrer macha allah ngeen nekk ay ndaw nag di tagg yonent bi nag macha allah yomb na yomb na ci ku ko xam waaye nag yombul ci ku ko xamul parce que dafa nekk la nga xam ni jamono ji ñu nekk ndaw ñëpp dañ ko dëgmal waaye nag tagg yonent bi boo koy def yonent bi da ngay roy ci ay jikkoom parce que yàlla ci loolu la ko taggee moo tax nag boo koy tagg da ngay roy ci ay jikkoom yu baax di ko def ngay bàyyi lu bare di jëfee lu bare tegu ci yoon da ngay jàng nag parce que sunu borom sax nee na balaa nga may jaamu faw ma xam ma yonent bi tamit balaa nga koy tagg faw nga xam ko ngeen nekk ay ndaw nag mënoon dem ci leneen waaye defoo leen ko ngeen teg fi nga xamante ni seen mag ñu baax ñi fa lañ teg seen tànk bëgg tagg yonti yàlla Muhammad tagg yonti yàlla Muhammad nag di garaat tagg yonti yàlla Muhammad nag di teraanga waaye tagg yonti yàlla Muhammad nag di ndam moo tax ndaw mu koy def rek dañ la war a ñaanal encadré la parce que macha allah nekk ngeen ay ndaw waaye ñaanoo leen yàlla mu puso bi mu réer kon nag dañ leen di gën a ñaax di leen gën a conseillé ngeen gën a góorgóorlu macha allah sëñ Basir ñi ngi kontaan bu baax a baax di wax ni rek yow fan nga jàngee bëgg nañ ko xam. waaw man de maa ngi jàngee Jolof maa ngi jàngee Jolof sama Jolof bokkul ak Daara Jolof Daara ngay jot après nga jot Jolof nga jot Jolof sama mbokk yaay fa lañ nekk léegi sama yaay rakkam la ma jox dëgg la jàngee fa moom moo ma yar moo ma jàngal ma leen di nuyu di leen ziyaara bu baax dëgg la ndeysaan mel rek wallaay ndeysaan gannaaw yàlla ñoom la ma leen ziyaara bu baax di leen dëgg la di leen sax bu baax sax dëgg la ndeysaan bëggoon nañ xam tamit lu waral ngay tagg yonti yàlla Muhammad parce que lu bare mi ngi fi defoo ko te ndaw ñi di ko def yow nga nekk xale waaye nga dëgmal tagg yonti yàlla Muhammad mooy ni ma la ko waxee nag tagg yonent bi neex na ndama ngi ci waaye nag nga def ko pour am ci ndam foo nga xam li ngay def lan la ak xam mag ñi nuñ ko doon defee yow nga teg foofu sa tànk pour def ko mën nañ la laaj lu waral ngay tagg yonent bi ak lu tax nga bëgg tagg yonent yàlla Muhammad. waaw tagg yonent bi nag moom dafa nekk loo xam ne dëgg la dañ see judd dañoo judd fekk suñuy papa ak suñuy yaay nekk si daara yi ñoom ñu judd fekk leen si daara yi dëgg la bañ na ba fu ñu daan dem rek man sam papa daa ma bàyyi ginnaaw dëgg la daf la daan yóbbaale fu ñu daan dem rek dafa ma daan sa chantage yenn saay ne ma tànk defoo lii kon doo dem daayira ma dem def ko gaaw dëgg la ndax bëgg dem daayira dëgg la daan topp si ginnaaw gaa yi loolu sax bokk na sabab bi tax gaa yi yóbbu ma dëkk ba nga jàngi waaw ma jàngi parce que bu doon loolu kon damay topp daayira yi rek loolu moom dañ see judd
dëgg la ba suñu ba léegi tey suñu mag yi yëpp ñi ngi yor ay président daayira. dëgg la ñeneen ñi ay secrétaire daayira ak yëpp ñun daal dañ siy judd. aywa kon bu ñu la déggee nga baal ñu bu ñu la déggee mën nañ wax ni yow tagg yonent bi vice bu la dugg la. wallaahi depuis bi nga nekkee xale. sa waajur daan jàpp sa loxo di ànd ak yow ci daayira di ànd ak yow ci daayira ba tax na tey jii loolu moo la motiver tax na tey jii loolu moo tax tey nga sëñ bi maa ngi ziar maa ngi lay ziar tur bi ak foo ñuy woowee Abdou Khader Fall la grand nabiye xanaa da nga jéem a dugg ci ligne bi mu xat waaw dafa mel ni téléphone bi ñu ngi ci de daanaka mooy loolu Abdou Khader ñi ngi lay dalal bu baax ci émission bi di émission diwaan bi tey ñu dalal suñuy rakk jóge ba Tiwaawoon Pël macha allah ndeysaan wallaay ñi ngi lay delloo ziar bu baax a baax Abdou Khader Fall billaay Abdou Khader Fall wallaay jërëjëf yow da ngaa baax ndeysaan yow da ngaa baax dëgg la ndeysaan yàlla na yàlla fay jërëjëf Abdou Khader ñi ngi lay kontaanee bu baax jërëjëf kontaan nañ trop macha allah aywa mi ngi noonu sëñ Abdou Khader Fall nekk fii rek ci asalem moom di tagg yonent bi nekk waa kër Cheikh na Cheikh Saddu waa xayartu mën tagg yonent bi loolu boo ko gisee rek sa xel day dem ci sat bu sàmb ci ni mu koy taggee ci ni muy solo ci dal gi ci yar gi ak ci teggin gi waaye ci xam-xam gi moom Abdou Khader Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah aywa sëñ Basir ñu ñëw comme li nga wax rek ni yow tagg yonent bi vice bu la dugg la depuis sa waajur di ànd ak yow ci daayira yi mu dem sax ba bëgg nga dem daayira sax ba mu la ciy chantage ay macha allah loolu nag dafa jot ndaw ñi ñu defal leen ko parce que lu waral mu jot ñu defal ko ndaw yi tey dañuy gis ci équipe football yi sax da ngay gis ku ciy football yi jàpp sa loxo doom ànd ak moom lu tax nga koy def da nga bëgg tey bu màggee di def li ngay def kon nag jaadu na daayira yi buñ fay dem ñu jàpp sunu njaboot yóbbu leen ci daayira yi teel leen nàndal macha allah teel leen nàndal parce que xale mooy dooni mag ëllëg te ndaw yi jamono tey jii dafa nekk jamono ji nga xam jamono ji dafa doy waar bu fekkee da ngaa yor ay ndaw rek da nga leen di teel a tàggat ci yoon wi waaye nag da nga leen di teel a nàndal ci li nga nekk parce que ëllëg boo fi nekkatul ñoom ñu mën a jël relève bi macha allah nag ñi ngi sant sa waajur boobu def la lii tey ba tey nga jël sa ndaw yëpp maanaam dëgmal tagg yonent bi ñun fii Jama TV buñ gisee ndaw di yëngatu ci tagg yonent yàlla Muhammad dañ koy bëgg jàppale wane ko parce que tamit li ngay jaay moo lay jaay parce que tey jii ñu nekk comme ay xale yu ndaw ñoo nekk ci leneen la nga xam ne du lii du diine ci wàllu jamono la rek da nga leen di gis ñu leen di yóbbu ci télé yi di leen taxawloo di leen wayloo di leen feccloo àddina di leen seetaan te li ci li ñu nekk fii rek la yam lii nag dafa nekk fii nekk fële boo ci nekkee mën nga texe ci àdduna texe ci alaaxira kon nag buñ gisee ay ndaw yu mel ni yéen dañ leen di gën a ñaax gën a conseiller leen waaye nag gën leen encadrer ngeen nekk ay ndaw mënoon defi leneen comme seen moroom yi ni ñu koy defee waaye defoo leen ko ngeen dëgmal tagg yonent yàlla Muhammad loolu ñun dañ ci yëg kontaan bu rëy lañ ciy yëg dañ ciy yëg ndam dañ ciy yëg satisfaction bu rëy macha allah kon nag dañ leen di ñaanal yàlla na leen yàlla def ay mag def leen ay mag yu barkeel ba lépp loo leen bëgg ci tagg yonent yàlla Muhammad rek fi ngeen di dégg kilifa yi ñoom Pape Malick macha allah di fa dégg ñoom Alaaji Sam Mboup kilifa yooyu nga xamante ni tey kuy tagg yonent bi rek ñoo tax ngay tagg yonent bi parce que ñoom tey jii ay école lañ macha allah ku xool ci ñoom rek di nga jàng ñoom ay central dynamo lañ macha allah kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom Alaaji Sam Mboup macha allah sëñ Pape Malick macha allah ñoom ñu baax ñooñu ñoom Sidi Mbaye Ngañ Mbaye suñu xarit macha allah Njaga Njaay Jamil Mon Njaay Jamil ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey ku bëgg yonent bi rek ñooñu am nañ ci part de responsabilité bu rëy macha allah di nuyuwaat bu baax a baax oustaz Modou Fall
macha allah di sunu conseiller waaye di sama tooma di sama soppe macha allah ñu bëggante loolu te yàlla tax ngir yontu yàlla Muhammad kon Oustaz Modou Fall ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax a baax mboolem ku bëgg yonent bi rek waaye mboolem këru diine rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar kon bu ko defee rek noonu la ñuy bàyyiwaatee sunu invité yi wala sunu nabiyee bi macha allah mu bégalaat ñi koy seetaan ci yonent yàlla Muhammad aywa bismillah الصبح بدا من طلعته والليل دجا من يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا لحجاب يا رسول الله فقد رسلا فضلا وولادا سبلا لدلا يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا الإجابة يا رسول الله كنز الكرم النبي كنز الكرم النبي كنز الكرم رسول الله كنز الكرم النبي كنز الكرم والله كنز الكرم النبي كنز الكرم رسول الله كنز الكرم النبي كنز الكرم والله كنز الكرم النبي كنز الكرم الله الكرم النبي كنز الكرم والله كنز الكرم النبي كنز الكرم مولاي أبي الأمم لشريعة يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا لحجاب خير الأنبياء أزكى النسب أعلى على الأسب كل العرب في خير يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا الحجاب خير الأنبياء ذاتي سجرا نتخلق الحجر سوق القمر يا رسول الله فمؤمرنا هو سيدنا فليس لنا الحجاب يا رسول الله جبريل أتى ليلة الأسرى يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فليس لنا الإجابة لا شرفا والله وفا ما سرفا يا رسول الله لا شرفا والله وفا ما سرفا نجي ويليوننا لا شرفا والله وفا ما سرفا نالا شرفا والله ما سرفا نمتي بي ويليوننا لا شرفا والله وفا ما سرفا نالا شرفا والله وفا ما سرفا من أمتي على شرفا والله وفا أما صفا
فلائز لنا aywa macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam gi yëpp macha allah moom mi ngi tax ñu xam yonent yàlla Muhammad ba tey bu ñu daje woon ak moom ñu ni mi ngi nii macha allah nim ñu décortiquer yonent yàlla Muhammad waaye nim ñu ko faram fàccale ba ku ko dégg rek xam yonent bi ni mu mel macha allah moom maam Seydil Hadji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal. macha allah bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di mboolem kuy seetaan seen bu mag bi di Jamaa TV rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah sëñ Bachir. macha allah ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. ba tax na nag bëggoon nañ xam ban sëriñ moo la jàngal waaye nag bëggoon nañ nga wax ñu ban ustaas moo la jàngal loolu bëggoon nañ xam kan la. man de li ma waxoon sànq rek. dëgg la. kiñ ma yóbbul. yóbbul ma ko dëkk ba. ma nekk si moom di muy sama rakku yaay. dëgg la. di sama nijaay di sama lépp. man naan sax mooy sama pap. dëgg la sax moo ma yar depuis ba may am 13 ans 14 ans. dëgg la. boobu ba léegi 9 ans. moo ma yar moo ma jàngal. jàngal ma diine. dëgg la ndeysaan jàngal ma liggéey. moo ma jàngal tamit dem ci wàllu arab naxu sarf. lépp moom daal moo ma defal lépp. aw ma fayam maa ngi koy sant di ko gërëm. moom nu mu tudd. Ilimaan Lo. Ilimaan Lo. maa ngi sa Jolof. maa nga ca Jolof. rakku Ilimaan Lo mi ma jox wér. magam moo ma jox wér. magam moo la may wér. magam moo ma wér mais sama magu yaay la. moom papaam. mooy Mbaylo moom la Mouhamadul Mansour bal xaw mi yóbbu Linguère. dëgg la pour mu taxawal waa Linguère. ñoom ak waa Mbëlëxe. waa Mbëlëxe. waa kër Alaaji Daawda Ja. Alaaji Daawda Ja ca Mbëlëxe. dëgg la. ma leen nuyu bu baax di leen ziar. dëgg la ba tax na comme li nga wax sëñ Mbaylo mi nga xamante ni moom la Alaaji Mansour bal xaw mi yebal fële ca Mbëlëxe bu ñu waxee Mbëlëxe nag suñu xel dafay dem ci góor yàlla bu mag boobu nekk fa. Alaaj Daawda Ja macha allahu rabbi ku ci nekk dégg nga ko ni mu meloon ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick tey ngay tagg yonent bi nekk ndaw nga koy def ak say morom waaye di ko def ak say rakk waaye di ko def ak say mag tey boo amoon la nga xamante ni da nga leen koy dolli wala loola ni conseiller la wala tegtal boo leen di jox ci ki ko war a def ni muy mel ak comportement bi mu yor ci lan nga leen koy wax. waa tagkat yonent bi de moom. sallallahu alayhi wa sallam. bu dee dañoo ne moom lañu tagg. yaakaar naa ay jikkoom lañu war a yor. dëgg la. ñun surtout ndaw léegi. dëgg la léegi ku jub ne daan day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la. te du tegu si yoon day dem di mbalax ak yooyu noonu. bañ a maanaam ba a yër xaside yi. yër xaside yi comme ni ñu koy defee tey. maanaam doguma la waaye tey folklore bi daf cee bëri. folklore bi daf see bëri. tey da ngay gis ndaw buy tagg yonent bi sax day mel ni concert ba tax na dañ ci boolee la nga xam ni bokk ci. te nee naa la tagg yonent bi jikko la. tagg yonent bi melokaan la. waaye tagg yonent bi responsabilité boo nekkee ndaw nekk ci koñ di tagg yonent bi li nga koy tagg moo tax nit dina la gis sax teg la place boo eggul wala nit dina la gis sax wàccee boppam bien vrai que moo lay mag fuuf dalay sax mën a jur ñun xam nañ ci dara ñun dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tant bu ne dañ fay dem gàmm bu ne dañ fay dem conférence bu nekk dañ fay dem jamono tey jii nii nag ñu gis ni ko ndaw ñi di defee ñun doyuñu waaye nag ndaw mu koy def te joxoo ko worma bi mu laaj dangay saxaar rek waaye doo mës a tàkk waaye bu fekkee danga koy def jox ko worma wekk ko li ci kilifa yu am di ko am lu ci raw parce que tagg yonent bi jaamu yàlla Alaaji Abdou Aziz Sy Malick borom 40 ans 6 mois 0 faute waxoon na ko nee na tey moom yonent bi nu mu mel ci moom dem na ba deretam
ak yàppam dafa jaxasoo ci yonent yàlla Muhammad inna xubba nabi qaala talaxni wa isaani wa damat duuna إن حب النبي خالة لحمي وإذا همي والدم دون رياء أجى سوخي لخب غير البرايا مزار اللطف أكرم الكرماء سيد المرسلين هادي البرايا من الله والد الزهراء. macha allah aywa moom wax na ko nee na yonent bi dafa dem ba yàppam ak deretam dafa jaxasoo ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni góor yàlla bu mag bi ne moom day bu dellu si waatoon ci jamono ñaar lay def dafay faj wala dafay tagg yonent bi kon nag tagg yonent bi nit ku koy def gàddu nga benn responsabilité ba nga xamante ni macha allah kon nag ngeen gën a góorgóorlu parce que ay ndaw ngeen te ndaw damay dëgg sama sëriñ di ko wax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil nee na ndaw waroo mujjee pousse bu mu réer yéen du yéen mag ñi la wallaahi boo déggee mu ni du yéen mag ñi la tey doomu mag ñi ñoo nekk nii tey mag ñi ñoo liggéey loolu ba tey ndaw bu jóg rek dëgmal tag yonent yàlla Muhammad waaye nag ñu gën a ñaaxaat suñu bopp njëkkee ko suñu bopp gën a góorgóorluwaat jaamu yàlla parce que bien vrai que tànt yi neex na bien vrai que daayira yi neex na mais am na lu ko jiite parce que diine ji parce que Sidil Hadji Malick ak diine samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante moom lépp la nga xamante ni lu dëppoowul ak diine xëru ci ay njabootam ñaaxu si ay njabootam moom lu dul diine ñor ko kon nag bu fekkee da ngaa nekk ndaw bokk ci tarixa bu mag boobu macha allah amin ñu jël bi salaamaaleykum oustaz Abdoul Aziz Gaynde maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñi ngi sant bu baax alhamdulilah waaw tey nag numéro bi boo xool technique problème mu technique la dafa mel ni dafa demul parce que nit ñi koy réclamer ci Facebook bi naan numéro bi ñu ngi ciy woote mais demul wallaay wallaay ndeysaan waaye ñi ngi lay dalal suñu oustaz bopp tey ma dalal samay rakk mën naa ne sax samay doom samay rakk waaw jóge ba Tiwaawoon Pël wallaay ndeysaan wallaay sa ñàpp radiyallahu taala anhu wallaay tey de xale yooyu lañu dalal tey ñu ñëw fii teew ci Jama TV jóge ba jam ñaajo ñuy suñuy rakk yow nga dugg ci si émission bi kii di wax ni moo ñu jàngal mooy oustaz Abdoul Aziz Gaynde moom mooy borom Jama TV fi ngay toog nii lay toog di toj téere mag ñi fi ngay toog nii lay toog di ñu nandal ci leeru Cheikh Seydil Hadji Malick lu ñu xam ci Cheikh Seydil Hadji Malick la grâce à oustaz Abdoul Aziz Gaynde tey nag mooy woote nii macha allah ñu ngi kontaan ci sa woote bu baax baax macha allah wallaay ndeysaan allahumma amin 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 waay amin amin oustaz sallallahu alayhi wa sallam wallaay wallaay ndeysaan wane nga ko de amul gudul yonent yàlla Muhammad dëgg la wallaay ndeysaan bëgg yonent yàlla Muhammad wallaay ndeysaan allahumma amin oustaz Abdoul wallaay ñoo la gën a kontaan jërëjëf macha allah merci beaucoup aywa jërëjëf yàlla yàlla barkeel ko moom oustaz Abdoul Aziz Gaynde sama oustaz bopp jàngal ma macha allah di ma orienté ci wàllu diine waaye di ma orienté ci wàllu tariixa bi waaye di ma orienté ci wàllu bindu maam Cheikh Seydil Hadji Malick bu fees dell wax dëgg fa nag yàlla nekk kilifa nag nekk yaraax nekk fa kilifa dama koy wax nee naa leen bërigo bu feesul rek mooy yëngatu waaye bërigo bu fees danaan dégg moom noonu la mel ci yar ci teg ci jàng ak ñàngale nangu nag tarbiyu ay sëriñam am cër loolu tey joxe cër tey jii buñ fa jógee rek moom moo ay daayra
fa la ñuy ñëw dem bu ñu jógee fii rek macha allah moom oustaz Abdoul Aziz Mbaye xam naa dinaa leen boolee ak moom. incha allah ngeen gën a jàppante ak moom. incha allah moom daf fi nekk pour jàppale ndaw ñi. yor daara nag ci jàngal xale yi alquran. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala yàlla suñu borom nee na ki gën a gën ci yéen mooy ku jàng alquran te di ko jàngale. ñoom nag ñooñu gën fuuf parce que ñoom ñoo jàng alquran di ko def ci ndaw ñi macha allah te benn bopp boo def alquran rek. daanaka loolu mën nekk na ay junniy tiyaaba. kon nag moom oustaz Abdoul Aziz Ngaye de yàlla nañu ko yàlla fayal ak mboolem oustaz bu ñuy bëggee. di nuyu bu baax a baax oustaz Makhtar Thiam macha allah di rak ci oustaz Mor Thiam moom fan yii passé rek ñëwoon na fi. maanaam tojol ñu lu bare ci wàllu diine ak ci wàllu ndaw ak ci wàllu ndaw bi nga xamante ni da nga dëgmal tàgg yonent yàlla Muhammad oustaz Makhtar Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax ak oustaz Babacar Gassama macha allah oustaz Fara ñoom oustaz ñun suñu oustaz yooyu lañ am. amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay. ñoom ñoo nekk yaraax ñu leen di sagoo di leen tiitaroo macha allah. yàlla leen yàlla defal jàmm ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kon bu ko defee rek. xam naa li ñu am ci waxtu bi sax taxu ko bëre. te war nañu wayal benn 5 minutes Cheikhouna Tidiane wala nga duggal ñu ci Serigne Babacar. parce que Serigne Babacar si ak Cheikhouna Tidiane ñoom ñaar daanaka sotti si ak def si la min ka ilayka la. wallaahi kon nag bu ko defee rek ñu bàyyi la yaa xam ci Cheikhouna Tidiane waaye yaa xam ci maam Serigne Babacar si wala góor yàlla yi mag yooyu noonu macha allah. ñu ngi jéggalu nag bu baax ci téléphone bi xam naa problème bu technique la. ñu ciy jéggalu bu baax a baax mboolem ku bëggoon dugg wala mboolem kuy woote rek te jotoo rek ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Bachir Cissé macha allah mu wax lu tuuti ci Cheikhouna Tidiane 2 minutes wala 3 minutes rek ñu bëggalee ko fi ñi seetaan yëpp macha allah incha allah jërëjëf aywa. xatmu wilaayati ndeysaan مكتوب السراير روض من الله لولا رسول الله لكان Cheikhouna Tidiane يا شيخنا يا أغمدا تيجاني قرب الوجود ونعمته الأكوان يا شيخنا خطب الوجود ونعمة أكوان بالله والله تعالى ما بقوي سيدي أحمد التيجاني سرين مودو سنانا أبا العباس يا كنز المعاني ويا فقر الزمان بلا مثال ويا بدرا يشيع بكل خطر ينير الكون يهدي للجلال فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمن منك فيدا بالتوالي ومالي خير بابك من ملاذ يا شيخ فجر لي بلساني قل وجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان بيت الولايات وهو مصباح الظلام مفتاح الكنوز ختم كل ما يدبرنا بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل تيجان شمس المعارف وابتال العارفين وما يخوي فدائل وين الطائر ما
إذا بعد شمس المعارف تاج العارفين وبايع في الفضائل نجل ياسين باي aywa macha allah Cheikhuna Tidiane macha allah ci wéy bu rëy woowu nga xamante ni maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy Sidi Fagay Demba bi si Jawar borom bone carré bi 55 centimètres donc Roqay Njaay ji Ali Boy mi ci Sambay Naar Juwaale Sambay Naar coppati Sambay Naar yaa di kan mu ne mbay si kuy sa bàyyi nga ni Maodo Cheikh Seydi Aboubacar Sy macha allah kon noonu la ñuy demee ca Yaraax macha allah di leen yëgal suñu programme bopp bi nga xamante ni suñu maam macha allah jaw xalifa bi nga xamante ni moom lañ dàqantelee jaw xalifa gay na njolloor la ca mbay ku wax ci mbay lu warul bu ngeen dawee dana daw moom la ñuy defal tàkkusaanu Cheikh Seydi Aboubacar Sy le 21 yamook dimanche le 21 juillet incha allah njabootam gi mu fi bàyyi macha allah wala sëtam yi mu fi bàyyi di ko def macha allah di ci woo ñëpp macha allah mboolem dawaa it waaye mboolem ku bëgg yonent yàlla Muhammad mboolem jullitu yàlla yi rek ñu ngi lay woo ci tàkkusaanu Cheikh Seydi Aboubacar Sy bi nga xamante ni Oustaz Mouhamed Mbaye mu sell bi moo koy taxawee ku nekk ci wàllu animation bi El Hadj Cheikh Omar Sall Inso Group ñu ngi amee ca Yaraax ko ñu jaarawaali ci mosquée bi foofu rek lay amee ci tali karo bi di ñaan yàlla ñu ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam yàlla may ñu dégg ak topp waaye may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bëggee ñëpp di kontaanee ñëpp macha allah kon bu ko defee rek li ñu amoon ci waxtu bi daanaka jeex na ñu ngi signalé ni waxtu bi jeex na kon bu ko defee dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy suñu rakk Basiir mu joxe kàddu bu mujj macha allah mu joxe di daje ba àjjuma bi ñëw incha allah. di nuyuwaat suñu ñaar waajur yi. dëgg la di leen ñaan yàlla ñu yàgg fi lool. ndeysaan di ñu gunge. laay ndeysaan ñu bàyyi ba si kanam ak kanam. dëgg la di nuyu ñu bàyyi sa Tivaouane suñu mbokk yi. dëgg la mooy bu doon plateau yeneen plateau yi kon ñëpp la ñu indi. waaye ñi ñëw ñoo gën a néew fukki junni ñoo nga xam ne ñoom Abu ñoom Seydina Aline ñoom Assane bu Mor macha allah Abou Si ñoom ñëpp ñu seetaan macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar sama mag yama bàyyi foofu si Tivaouane macha ñu allah ngi leen di ziar di leen baalu ak macha allah aywa Mouhamed ñu bàyyi la yow nga joxe sa kàddu bu mujj. waaw di comme ni nga ko waxee rek di sant ñu bàyyi foofu di sant suñu yaay suñu waajur dëgg la waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen sant leen gërëm yéen waa Jama TV rek waaw dëgg la sant yàlla dëgg la aywa. waaw kay macha allah ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj. macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp macha allah di nuyu pour télé bi dëgg la Jama TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax jërëjëf di kontaan si ñëpp macha allah. jërëjëf yàlla barkeel di kontaan ci ñëpp bu baax a baax yéen di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla leen yàlla def ay mag waaye yàlla leen yàlla sàmmal boppam di leen wax ni kontaan nañ lool macha allah ci dugg bi waaye kontaan nañ ci dalal bi macha allah di nuyuwaat bu baax di santaat bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy soxna Ramatulaay Ba macha allah madame Diaw nekk fële ca jàmm gën tey fi ma génn ci lu rafet lii moo ko defaat ci man ñëw ko ba mu rafet jox ma ko teralee ma ko ngir yéen yàlla mu xam ne loolu soxna Rama ku ko bëgg rek damay dem ca jag saaw jàmm gën ba fa wee di nga fa fekk mu defal la lu baax te xéewal te rafet moom wax naa ko lu mu ñëwul baaxul waaye lu mu jaayul baaxul Rama bu ci parfum yi Rama bu ci macha allah tissu yu baax yi yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax a baax Assane Diaw Zoukana alliance Buzz Lab di ko nuyu bu baax moom sama technicien bu baax la ndeysaan naan tey mooy dagg affaire yi di ko dugal macha allah Assane Diaw yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Yaraax yëpp macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla at mu bees mi ñu dugg yàlla ci yàlla defal ndam defal ñu ci jàmm di jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di leen jox di daje vendredi bii ñëw incha allah ci yeneen jotaay macha allah wala ci yeneen nabien wala ci yeneen oustaz ci émission bu mag bi di émission diwaan di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox di daje vendredi incha allah ci barke yonent yàlla Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullahi صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من